santal yàlla borom bi subhanahu wa taala ñaata ñoo bëggoon am li nga am te amuñu ko subhanallah subhanallah waa aljanna buñ duggee aljanna bokk na ñi di dund lu ñu bokk ak waa aljanna am connexion bu ñu am mooy ñi di dund fii ak waa aljanna mooy sant borom bi subhanahu wa taala ñi gis nga booy sant yàlla alhamdulillah waa aljanna buñ duggee aljanna lu ñuy njëkk wax mooy wa qaalu alhamdulillah dañuy sant yàlla kon nañu sant yàlla mën a bokk ci ñooñu di sant yàlla yowmal qiyaama ci biir aljanna yàlla nañu yàlla boole min ahlil janna tey ñaata ci ay suñuy mbokk jigéen yoo xam dañoo dem ba subhanallah nan laa koy waxee sax mooy yàlla lim leen may en fait daa mel dañoo ne yàlla li bëgguñu ko xeesal subhanallah der bi la yàlla may bëgguloo ko subhanallah yokk say kawar yi may wax ni yëpp nag dañoo xaram te ku ci ne na tuub gaaw avant muy dajeek borom santala avant muy yegg bàmmeelam xeesal yokk say kawar subhanallah yokk say we ba ay xew bu amee des fois yokk li nga xam mooy xef yi des fois boo deful nang sa mën nga dajeek sax di ngis koo xam day dajeek soxnaam du ko xàmmee yii dañoo xaraam nañ ko moytu àdduna bu gàtt bu mu la ko jaral fàttalikul bés penc avant dee di ñëw